ni làmb nit du tëb rek gaaw cee wax dëgg la ndax bu dee jamono jii ñu toll nii Balla da koo jekku ci côté yëpp moom Balla Gaye waaw bu dee jamono jii ñu toll nii waaw Balla daa jekku Siteu ci fànn yëpp moom Balla Gaye te nii mu ko jekkoo nii bu deñut boo moytuwul mën na koo dum jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun jëmm ji la ñuy wax Serigne Daouda Diagne borom kan bi di jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar waaye di jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam jëmm ji nee na Mouhamed ma ne ko naam mun ma kaay ma wax la ci réew mi lu doy war loo xamante ni nit mus ko woon a xam waaye kaay ma wax la ci nawet bi nga xamante ni ci lu ñu jëm boobu moytu ay kër yi bare dinañ ci yàqu ci wàllum ndox waaye kaay ma wax la ci combat bi nga xam mooy am ci diggante Balla Gaye ak Siteu ma wax la ci koo xamante ni wax dëgg fa la dinaa la jox firnde loo xamante ni boobu moytul dañ ko ràññee te mooy daan incha allah jëmm ji nag tey ma indi ko fii ñu fas yéene seq mu waxtaan lu bare ci wàllum xam-xam waaye rawatina wàllu lasaraar mais laataa loolu nag dañ koy bàyyi mu nuyoog li nga xamante ni moom mooy mbokk internet yi sëriñ bi maa ngi lay nuyu te di la siyaara. ñi ngi lay delloo ziar bu baax moo ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla sa borom def ci réew mi jàmm amiin yaa rabbal aalamiin di ñaanal borom réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye sa borom defal ko li mu bëgg lépp amiin ci réew mi yàlla defal ko jàmm sàmm ko aar ko amiin di ñaanal ministre am Sidna Ousmane Sonko suñ borom defal ko jàmm amiin te yàlla it wàcce ci réew mi jàmm amiin yaa rabbal waaw jërëjëf sëriñ bi tey kontaan naa ci dalal la fii ci sama plateau bi ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom mooy xam-xam waaye tamit ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom mooy lasaraar sëriñ bi dañoo jut benn combat boo xamante ne mooy diggante Balla Gaye ak Siteu maara yi bari ñu ngi génn di wax ku nekk naan kii mooy daan kii la ñuy daan sëriñ bi diggante ñaari ñooñu loolu loo ci wax ci côté xam-xam ak mystique waaw diggante boobu moom diggante làmb ji day làmb joo xamante nii làmbi mystique la lambi mystique waaw lambi mystique la ñu bari ñi ngi wax waaye fi mu toll nii làmb nit du tëb rek gaaw cee wax dëgg la ndax bu dee jamono jii ñu toll nii Balla da koo jekku ci côté yëpp moom Balla Gaye waaw bu dee jamono jii ñu toll nii waaw Balla daa jekku Siteu ci fànn yëpp moom Balla Gaye te nii mu ko jekkoo nii bu deñut boo moytuwul mën na koo duma daan ko moom Balla Gaye jekku na ko waaye jekku na Siteu waaye nag làmb ji mën nañ koo wëlbati waaw làmb ji mën nañ koy wëlbati surtout loolu waaw fii ne mën ngaa gis léegi nii waaw ne diw mooy daan waaw nga dem ba ca suuru làmb ja ba dara desut lu dut arbitre sifflé waaw ñu dëpp carte gi waaw ñu dëpp carte gi te loolu tamitam mën naa am ci làmb ji dëgg la léegi nag làmb moom làmb ji fii mu toll nii waaw Balla Gaye bu gënee yokk li muy def waaw yàlla mën na koo may ndam moom Balla waaw bu gënee yokk li muy def waaw gën a xam fi muy teg tànkam waaw yàlla mën na koo may ndam moom Balla Gaye mais ñi ciy wax ñëpp nañ def ndànk waaw nañ def ndànk waaw ñi ciy wax ñëpp daal nañ def ndànk ndax ndam day def nii day soppeeku waaw ndam day soppeeku mën ngaa gis kii am ndam waaw nga dem ba ca suuru làmb ja waaw maanaam yi fi daal di soppeeku dëgg la làmb dañ koy wëlbati ci lu ndaw te suñ koy wëlbati ci gën lañ koy wëlbatee moom làmb waaw maanaam mën nañoo dem ba dernier moment ñu dañoo dem ba dernier moment ba arbitre dara di sut lu du soufflé waaw loolu man ku ma ci jëflanteel ma ne la téel li nga yor arbitre balaa soufflé ma dëppar niin la làmb ji kon sëriñ bi mën nga gis làmb ji nga gis ko nii maanaam nga xam ne mbër mii day am defet nga dëppar ñil ko làmb ji da nga koy dëppar ñil làmb ji da nga koy gis nii xam ni kii moo yore yëf yi moo war a daan waaw bu demee bala muy sangoo jeex ba arbitre war a ne pire nga dëppar ji làmb ji ci saase ka nga bëgg mu am ndam nga am ndam te ci gën nga koy dëppërñee ci lu yomb la ci gën nga koy dëppërñee ci lu yomb loolu kon jàpp nga ni combat bi à tout moment diggante Balla Gaye ak Siteu mën nañ ko dëppërñi waaw mën nañ koo dëppërñi Siteu jekk woon na Balla moom Siteu jekk woon na Balla waaye fii jamono jii toll nag Balla da koo jekku waaw fii jamono toll nii Balla da ko jekku ci ban côté ci mystique wala ci doole jekku ci mystique la ko jekku ndax dafa am ñu bari ñoo xamante ni dañuy sotle Siteu pour Balla daanu dëgg la waaw waaye nag Balla dafa am ñu bari ñoo xamante ni tamitam ñu ngi koy ñaanal te xamuñu ko dëgg la parce que dañ koo bëgg léegi looloo tax jamono jii ñu toll nii moo tax làmb mystique la dëgg la te làmb ji fi ne am na nu muy demee nii sax bu ñu defut attention dara waaw bu loolu continuer làmb ji mën naa am tuuti gàllankoor waaw moom làmb ji waaw macha allah mi ngi noonu mënu woon a ñàkk ñu daal koy waxtaanee ci diggante Balla Gaye ak Siteu waaye sëriñ bi dañoo nekk ci réew mu doy waar boo xamante ni tiktokeur yi ku nekk peut-être yaa ngay feeñ te ci ñu bari amuñu kaaraange sëriñ bi lan nga may wax ci célébrité yi waa tiktokeur yi moom wax ji bari na lool ci jamono ji ñu toll dëgg la ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tiktok bi waaye dina am
koo xamante ni nit ku siiw lay doon ci TikTok bi ku ñëpp ràññee. moom boo moytuwul balaa nawet bi yee jeex maanaam mu faatu moom. ci koo xam ne ku ñëpp xam la. mu nekk ku siiw lay doon ci TikTok bi. du yàgg dara rek. danañ ko taf maanaam mu faatu. wax nga musiba de. waaw loolu moom maa ko wax. balaa nawet bi jeex daal. balaa yàgg. waaw dinañ ko gis koo xam ne ku siiw lay doon. ci TikTok yeeg fépp. nit ñi jox ko bopp. mu daal di faatu waaw. kon tey lan nga leen di dénkaat. waaw li ñu leen di dénk moom wax ji bari na ci ñoom li ñu leen di dénk. mooy ñu gën a moytuwaat. ndax mën a joo gis rek doonu ko. dëgg la. ndax nit lum ci waaye mën a am di ko wone. waaw di ko jaay. waaw am na ñoo xamante ni boo demee ci armeel yee. waaw ñoo la ko ëppale woon fuuf. dëgg la te ñu ngi ci biir suuf. li ngay jaay noonu am na ci ñu baree ñoo xam ne ñoo la ko ëppale. te wonewuñ ko. dëgg la moo tax am na ci ñu bari ñoo xamante ni yaa ngi dégg sax fan yi ay coow. ci ndeysaan ñu am ñoo xamante ni ñi ngi coow. waaw sax di ci diggante Maam Ndiaye Savon. waaw ndeysaan ay wax ay fantu mu ba yeneen kii xeet yi yooyu. te yooyu yëpp jëru ko. dëgg la. waaw nit ki da nga koy bàyyi ca la mu nekk. mu bàyyi la yow it ca la nga nekk. ndax loolu la yàlla sama borom bëgg maanaam ku yàlla jiital. ku ko jiital jiitu. dëgg la. te dafa am ñoo xamante ni yàlla seen xol la leen di fay. dëgg la. waaw yàlla seen xol la leen di fay ndax moom xamuñu ko. daje la ñuy def ci ay barab. dëgg la waaye yëg nañ ak ñu ñuy wax ci xolam bu rafet. dëgg la moo tax daanaka ñi nga xamante ni yàlla daa def ñu siiw. maanaam tontante ci internet da koo jërut. dëgg la ndax maanaam kuy jooy ku ne rek mënta nax kuy jooy. dëgg la waaw macha allah. waaw mi ngi noonu sëriñ bi nag dañuy dugg ci li nga xamante ne nag moom mooy wàllub ñaan su ma waxee ñaan. wax sa jëmm ji su ma waxee seet. wax sa jëmm ji. tey mënuñoo toog fi waxtaanee ba dem te duñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy xam-xam ndax moo ñu fi indi. sëriñ bi ñu baree jàpp nañu seet amul. ndax da ngay gis kuy seet nit ki naan ko ku xees keeg ku njool ki nga dëkk la. ki lay liggéey daa nangam ak nangam. nga ne ma man damay jaar ci tur ki nga xamante ne bu fekkee da lay liggéey moo xam sa mag la. moo xam sa mbokk la. moo xam mu mënta doon waaye dama lay seetal ba pare di jaar ci ay tur. sëriñ bi xeetu seet gan ngay seete ba tax na koo seetal daal koy gis. waa seet moom ñi ko xamul ñoo ko xamul mais seet day lu ama am. dëgg la. nit mën nga koo seetal. wax ko li weesu ci ginnaawam. diiru lu mu jàll fukki at ci ginnaaw man damay seetal nit wax ko. ci seet gi. dinaa seetal nit tuddal ko ay turam. man mën na maa seetal nit ba wax ko sax. lu mu bëggutoon ma wax ko. waaw ci wàllum seet. te loolu bi ci gën a tuuti ci bi may def ci xortu gerte laa koy defee. xortu gerte yii. wutal juróom-ñaari xortu gerte maanaam nga ñëw ma seetal la bu la neexee ma tuddal la ay tur. boo dëkkoon nag koo xamante nii sax sab noonu la. waaw ma wax la na mu mel. maanaam loolu dañ koy def ci seet. ci seet gi. maanaam dama koy wax. bu yàggu dama ne jamono jii ñu toll nii seet. waaw maanaam nanguwuma ku ma ko dàq. ci réew mi ñu toll. moom seet. ndax man ba may seet. waaw du tey. dëgg la mën naa tëdd di nelaw sax di seet. ci seet gi. parce que dafay am loo xam ne yàlla suñ borom moo koy maye te moo koy def. dëgg la te doomu aadama dafa am fu muy toll foo xamante ni dafa war di xool ay mbiram. di seetlu ay mbiram. surtout loolu. nit ki da ngaa war di seetlu say mbir di xool say mbir fan la toll. dëgg la nga di ko xool di xam lan la sa mbir laaj. ndax koo gis dafa am rawaxaan. dëgg la sa rawaan li muy laaj. nga di ko defal bu dee ay sarax la nga di ko defal. loolu mooy jëriñ nit ki. waaye ku toog fi nga toog rek ne yàlla baax na waaye yàlla bay sa tool waaye ñun ku ñëw ci ñun. waaw bëgg a xam ci sa bopp loo xamutoon. waaw ñu xamal la ko. dëgg la du jar nga nuy wax dara. yow wax nu sa tur wax nu sa sant. waaw ñu wax la loo xamante ni ba nga juddoo ba tey nit mësula koo wax ci seet. ci kàttanu suñu borom. ci seet gi. macha allah waaw macha allah loolu am na solo wax dëgg fa yàlla bu ñu jugee ci seet ndax ñaan la ñuy daal di waxtaane foo jaar nañu daal di waxtaan li nga xamante ne moom mooy kaaraange ndax moment yi ñu nekk nii moment yi doy waar yoo xamante ni képp ku ciy ndaw wala ngaa uti kaaraange sëriñ bi ci wàllum kaaraange moom dañ cee yor loo xamante nii dañ la koy jox nga sangoo ko wow waaw bu la weñ mattoon nii day dee waaw kaaraange nga sangoo ko waaw bu la weñ tongoon nii di la matt day wow ci saase ndax jamono jii ñu toll nii jamonoy kaaraange la de dëgg la jamono jii ñu toll ko amul kaaraange ku ne nit ñi jëlee la fi dëgg la ndax nit ñi soxor nan iñaan nan suñ ma moon nit ñi dañoo soxor iñaan goo xëy ne soo doonee ab sëriñ te ragaloo yàlla sa borom mën ngaa def sax loo xamante ni après da nga koy rëccuwaat dëgg la te fii jamono toll nii ñu bari dañoo amatul ngor dëgg la alal ak koom-koomu àdduna da leen a jaral ñu def nit lu bon dëgg la man nit ñëw na ci man bu yàggut nga xam ne di koo xamante ni
nit ku siiw la ci réew mii mu bëgg koo def loo xamante ni maanaam waaw maanaam kooku day fay kamaj génn luy dëkk bi kenn dootu ko dégg kenn dootu ko dégg mu jaral ko moom mu jaral ko lu ne jaral na ko sax joxe ci oto waaw ci kooku fay rek mu doon nit ku siiw ku àdduna bépp xam nga xëy ne kooku loolu jaral na ko lu ne dëgg la ngir mu def ko ba pare yàqal kooku après moom mu continuer di dox te loolu nit ku ne war na koo mën a moytu dëgg la moo tax nit da ngay beleende sa bopp surtout loolu maanaam nga ñàkk sa bopp dëgg la ay kaaraange dafay am kaaraange yoo xamante ni kuñ ko jox nga sangoo ko bu àdduna bépp maase woon di la diirit ci kattanu suñu borom duñ la jam déedéet maa la ko wax ci jëmmi kaaraange man damaa yor kaaraange yoo xamante ni da nga koy def nga toog maanaam kiñ ne moo gën a dàqa mën a liggéey wala moo gën a fas wala lu bon bis bu la ko defee ci saase bis boobu mu faatu moom ka koy def lu bon moom ka lay def lu bon sëriñ ba muy dem di ko def ak moom ma koy def ñoom ñëpp dañuy wuy ji amul ma dem te ñëw te kaaraange googu lu yomb lañ koy liggéeyee buñ ko liggéeyee ba pare doomu taal lay àndal doomu taal xam nga doomu taal mosoo dégg kenn ko koy waxtaane déedéet doomu taal lan lañ ciy soxla def ci lu tàng maanaam ku la laal yàqu ci kàttanu suñu borom dëgg la nit ki da ngay beleende sa yaram ñun kaaraange yi ñu yor képp kun ko jox ci kàttanu suñu borom boo tëddee ne la wal dëgg la loolu amul sax ma dem te ñëw fu la neex jaaral képp koo xamante ni mi ngi jéem ci yow lenn lu méngoowut ak lu baax day faatu waaw masalla jërëjëf sëriñ bi mi ngi noonu saa su ne sëñ Daawru mu doon jàmbar joo xamante ni saa su ne kenn dootu ko présenté ci ñaan wax dëgg fa ñee naa ne Cinevox day faral di dalal maara yi nga xamante ni kenn du doon xamee ci dóor kenn du doon xamee ci taf naan kii moo defoon lii wala kii moo defoon laa sëriñ bi ginnaaw kaaraange ak li nga xamante ni moom mooy wàllu seet dafay ñëw ci loo xamante ni soxla ñu bare soxla nañ ndax kuy jaay ko ne bëgg nga jaral mais sëriñ bi dégg naa nga yor bayra boo xamante ni bayram njaay moo xamante ni képp ku yor boutique koo xamante ni mën na toog suba ba ngoon jot te du gis nit nga ne ko jëlal sama bayra bi balaa ngay wàcc incha allah lu mu gàtt di nga gis mbooloo mu la wër sëriñ boobu bayra bu mu doon bayre boobu noonu moom ñu ko xam Sénégal bari na waaye réew mi may dem bitim réew mi may dem ñu ko xam foofu bari na dëgg la damaa yor bayre boo xamante ni bu ma la ko joxee dama naan la demal géej toog fa waaw da ngay dem géej toog fa maanaam fa nga toog nit ñi danañ la fa wër bayre boobu boo ko yoree boo ku daawut jaay soo duggee ci palaasam mbooloo fekk ko fa di jënd bayre boobu noonu li ñuy def ci ñeenti koñu place yi ñu koy def ak ci digg bi lépp luy jógee ci ñeenti xibla yi ci kattanu suñu borom maanaam dina la ñëw da ngay dem ba bu dee da ngay jaay bala ngay jaay jeexal bu la neexee duggal sax ci place yi nit di leen jaayal bayre bu yéeme la boo xamante ni kaaraange la àndal waaw bayre bu ànd kaaraange bayre bu ànd xam nga am na ñoo xam ne bayre rek la ñuy wutlu mais buñ ko amee du leen jëriñ dara bayre bi da ngay sopp lu nit ñi dañ lay bëgg ba pare nga am kaaraange ba pare di am xaalis te loo am day law damaa yor bayre yoo xamante ni bayre yoo xamante ni képp koo xamante ni sa borom dogal na ma liggéeyal la ko xam nga nit ki naan la dama lay defal bayre jëmmam ngay xool ba pare rek dëgg la waaw ki lay defal bayre xoolal ndax moom am na bayre wala amul bayre rek dëgg la fi mu toll nii fi ne kuñ nax ku ne rek yow la neex dëgg la waaye sëriñ bi ngay dem mu naan la dama lay defaral bayre yow xoolal jëmmam moom ndax am na bayre wala bu génnee nan la nit ñi def ci moom ba pare dëgg la kooku bu nee la mën laa defal bayre nga gëm ko dëgg la waaw waaye bayre yi nga xamante ni moom laa yor muy bayre place wala bayre nit bëgg a siiw dama la koy defal fi saase du ma la wax ne la ay fan da nga koy def jëfandikoo ci saase gis résultat bi ci saase dañ ko yor ci ñaari fànn yëpp ci ñaari fànn yëpp lañ ko yor dañ la koy defal fi saase nga jëfandikoo ko gën gis sa diggante ak nit ñi ni ñuy def bayre yu yéeme yoo xamante ni kaaraange la àndal waaw masalla mais sëriñ bi tey kuy samp place nag maanaam samp place koo xamante ne day ubbi bërëb bu bees tey jii moo xamante ne entreprise la moo xam boutique la moo xam prêt-à-porter la maanaam muy sanc bu bees kooku lan nga koy dimbale kooku lañ koy dimbalee kaan bi lañ koy jox kaan bi lañ koy jox te du ñëpp lañ koy jox kaan boobu ko amul ndimbal duñ la ko jox nga fanaanoog moom kaan bi buñ la ko sampalee sa place samp ko fa dara mënutulaa dijj ci kàttanu suñ borom jëmmi kaan bi buñ la ko joxee sampal la ko jox la ko sampal la ko ci sa place dara mënutulaa sempi foofu noonu ci kàttanu suñ borom li feeg bàggi duusi di dem ak a ñëw nit ñi dañuy dem ak a ñëw xéewal yi di ñëw loolu dara mënu koo dindi ci kàttanu suñu borom looloo waral kaan bi ñu ko xam bari na ñi nga xamante ni jëflante naa ci ak ñoom guddi bëccëg maanaam gis nañ loolu xam nañ ne kaan bi loolu du caaxaan loolu am nga sa place bëgg ñu sampal la buñ la koy jox ci kàttanu suñu borom dañ lay samp te dara du la dindi te doo yor benn place boo yoree benn
maanaam place yi moom day law loolu ñi ngi ciy sampal ñoom xam nan bu wér a wér wala ku bëgg a jógee ci bërëb ba nag maanaam ngay liggéey ci entreprise bëgg faa yokku nag entreprise ba boo fay liggéey bëgg faa yokk kaan bi lañ lay jox kaan bi suñ la ko joxee def ci liñ ciy def bu la neexee dañ la koy jox nga ngegenoo ko nga gis diirub li ngay nekk ci entreprise bi yëpp da nga koy gis même ku lay xeex sax dinañ la wan ne maanaam ku lay xeex dañ naan la kii da lay xeex te kooko di la xeex bu la neexee kaan boobu noonu buñ la joxee liñ lay jox nga dugal ko ci ndox sangoo ko kooku jóge fa wallahi al azim masallah que moom yëf yi ci jëmmi boppam sax bu la doon xeex moom ci jëmmi boppam dafay jóge waaw loolu kaan bee ko man masallah moo kaan bee gën a gaaw lépp masallah waaw jërëjëf Serigne Daour kontaan nañu waxtaan wax dëgg fa yàlla ci waxtaan bi neex na trop waaye bu ñu ko topp di fi daal di jóge ndax bu ñu nee ñaan ëmb na lépp bu ñu waxtaanee lii te waxuñu lii tamit ñëpp xam nañu si jëmm ji si ñaan lañ ko xamee wax dëgg fa yàlla ba nga juddoo ba ni nga toll nii amaana ñëpp ci ñaan lañ la xamee te yaa ngi ñaan nit ñi ñuy am ay résultats amaana bi mooy génn bu njëkk fii sa Cinevox di leen wax ne nag day jëmm yoo xamante ne masha Allah suñu borom dimbali na ko loolu ci wàllum xam-xam sëriñ bi daal dañu kontaan xanaa kay nga wax yan njëriñ ngay may askan wi ak lan ngay wax ci nawet bi nga xamante ne moom la ñu nekk waaw li ñuy wax mooy suñ moomoo nopp gi nga xëy ne nit ñi dañ koy laaj fuñ nopp nag moom sëñ bi damaa bëgg nga taxawul foofu xamul tax nga war a taxaw foofu mooy dafa am ñu naan nopp 24 heures ñii naan nopp 72 heures waaw ñii naan nopp jooni jooni waaw te yow ma dégg da nga yor nopp goo xamante ni sax doo ko faral di ko waxtaane ndax mooy li gën a ndaw si sa liggéey waaw nopp googu sëñ bi balaa jiit nopp fi ñu toll nii ku la mënta jàppal nit nii waaw maanaam nopp nit ab sëriñ nopp la war a gën a njëkk a man dëgg la te dañoo yor xam nga dafay am ñoo xam dañ naan noobu 24 heures noob yi wala nangam dëgg la ñi lay wax loolu lépp boo leen noobloo duñ la noobal déedéet duñ la noobal man da ngay toog nii ma noobal la nii bu dee koo xam ne daawu la jël téléphone waaw maanaam su ma defee li may def dama naan la woo ko waaw maanaam man yow doo génn fi ma nekk doo fa génn déedéet nopp bi wan la résultat yàlla xam na ko ay nit ñëw nañ sama kër du benn du ñaar du ñett du ñeent ki fa mujjee ñëw nii am na koo xam ne da koo bàyyi woon dem na fu ne wallahi al azim bi ma ko yenduloo ci kër gi ba def li may def ba pare dama ne ko woo ko téléphone da doon lox bi mu ko wooyee kooko ko mujjoon di jéggalu wallahi al azim yàlla seede na loolu mu mel ni ko àndul ak sagom daal mu mel ni ko àndul ak sagom loolu mooy noob gu wér dëgg la waaye 24 heures ak lii ak nangam ñi lay wax loolu lépp koo ci noobloo du la noobal man da ngay toog laa la wax ma def li may def ne la wooteel du ma ne la bàyyil ba àgg woote de dama naan la wooteel waaw wooteel laa lay wax masalla waaw wooteel loolu nag maanaam képp ku sa borom dogal ñu jëflante ci di nga xam ndax noob am na wala noob amut ba ci nit ku weex moo gën a neex a jàpp fii nit ku weex xam nga nit ñi dañ naan tubaab neexut a jàpp dëgg la nit ku weex tubaab moo gën a neex a jàpp ndax xam nga lu tax tubaab ci sobe rek la dëgg la waaye dafa am loo xamante ni boo ko defee ci kàttanu suñ borom tubaab boo ko def mu buubi bagaasam ñëw dëkk ak yow lu mu yor dana la ko jox ci kàttanu suñ borom masalla waaw mi ngi noonu ci nawet bi waaw bu dee ci nawet bi nag nit ñi nañ sàkk sarax nawet bi waaw nawet bi ndox mi dina bari waaye faatu gi dina bari lool ci nawet bii waaw am na luñ ci suñ borom woon ndox mi dina bari dina am kër yu bari yu mu nangu waaw dana am kër yu bari yu mu nangu waaye dina am it ñoo xamante ni danañ ci ñàkk it seen bakkan ku ko yàlla sa borom man loo waaw xoolal sa limu at yi ni mu toll waaw nga fexe ba jënd ko ci kilo dugub say limu at ni mu toll waaw nga jënd ko ci kilo dugub soo ko jëndee ci kilo dugub waaw su fekkente ni am nga njaboot waaw nga xool sa njaboot yi yépp ni mu toll waaw kenn ku ci nekk nga jënd ci sa njaboot ni mu toll nga jënd ko ci mburu waaw gis nga dugub jooju boo ko tiimee yéene ci sa njaboot waaw tibb ci juróom-ñaari tibb waaw nga saraxe li ci des ak mburu mi nga jël dugub jooju nga fexe ba jox ko ay picc di nga mucc te sa njaboot dinañ mucc ci kàttanu suñ borom lii maa ngi koy baaxe jullit yépp mashallah képp ku yàlla sa borom dogal nga jot ci vidéo bii partagé ko adduna bi yépp waaye képp koo xamante ni def nga ko yàlla dina la musal ci balaa ndax am na balaa yoo xamante ni mi ngi wàcc ci réew mi balaa yii di wàcc nii dina bari kilifa yu bari muy kilifa ak adduna ak kilifa ak aada ñoo xamante ni ci nawet bii la leen suñ borom programmé te ci la ñuy wuy ji ñu doon ay kilifa yoo xam ne kilifa yu siiw la ñuy doon ñu ñëpp xam lañ waaye seenub dig ak seenub àpp yàlla da koo jotal
da koo jotal moo tax ci nawet bii fii nawet bii toll nii bu duggee tuuti rek waaw ci ngay commencé dégg yooyu mashallah waaye ku def sarax bii waaw yàlla dina la musal musal sak njaboot mashallah ci daraje yonent yàlla Muhammad jërëjëf Serigne Daour wax dëgg fa la waxtaan bi neexoon na trop ñu lay jaajëfal bu baax a baax jàkkaarloo gu ñu jàkkaarloo woon fii ak yow waaye tamit di jaajëfal internet yi nga xamante ni ñu doon bàyyi xel sànq ba léegi ci waxtaan yi nga xamante ni waxtaanu xam-xam la saa su nekk rek comme ni ñu koy faral di defee dalal kenn ci maaraay koo xamante ni borom xam-xam la te comme ni ma koy waxee kenn musu koo vaar kenn musu koo taf kenn musu di ko woon yaa fi defoon lii wala yaa fi jëloon lii ku ko woo di nga ko jot heure boo ko bëgg a jot te ku mu ñaanal ku mu seqal ñaan dina la jox say ñaan sëriñ bi kontaan nañu xanaa kay di la jaajëfal bu baax a baax a baax wax di la bàyyi nga daal di tàggatoo. waa kay jërëjëf ñu ngi gën a kontaan bu baax di leen ñaanal site bi yàlla suñ boroom def ko mu wër adduna bi yëpp amiin yaa rabbal ba nekk ay télé amiin ndax itam yéen ay jàmbaar ngeen te yéen a ngi taxawu tamitam du ma ne sax sëriñ si waaye yéen a ngi taxawu ñëpp dëgg la amiin waaw amoo leen ci xàjj ak seen kon nag yàlla moo am fay te yàlla na leen yàlla sa borom fayal amiin yaa rabbal boppam amiin yokk seen site bii amiin ba mu doon ay télé wër adduna ngeen di dem monde entier amiin yaa dem rabbal fépp ci adduna bi amiin yàlla na leen ko yàlla defal di ñaanal nag président réew mii yàlla defal ko fi jàmm amiin ndax jàmm la ci bëgg mook ministre am jàmm lañ bëgg ci réew mi te yàllaa leen fal te wax ji bari na te wax ji lu mu bari ñoom li ñu war a def rek la ñuy def dëgg la nit ñi mënuñoo wax mukk ba seen àpp jotut dëgg la li feek seen àpp jotut liñ bëgg a def rek la ñuy def kon nag nañ xam ne yàllaa leen fi teg yàlla mi leen fi teg dana leen dooleel ñu ñaanal leen yàlla na yàlla def fi jàmm def ci réew mi jàmm nawet bi barkeel lool amiin ci barke Seydina Muhammad amiin yaa rabbal jërë ngeen jëf jërëjëf Serigne Daour waaye tamit jërëjëf mbokku internet yi loolu moo doon waxtaan bi di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen di waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup